يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين الأخادم من قبل أوزارا. bu ñu bëggee xam naal bi li nekk ci biir misaal bi koy mën a leeral dëgg-dëgg mooy mu jàmma Cheikh Ahmed al Khadim di tarbiya wa takwin te mooy complexe bi de daara barab bee misaal moom moo ko mën a leeral complexe bi ak lépp lu aju ci complexe bi waaye nag li ñu war a bàyyi xel mooy ne naal bi daa tàmbalee ci mu jàmmaa ci complexe ci daara bi waaye ay bànqaasam insha allah mooy gën a yaatu daara bi ndax ni ñu ko waxee sax ab nizaam tarbawi ab système éducatif kon mën na wax ne naal bi mooy daara ji sëñ bi di tabax ne ak bépp jàngukaay boo xam ne des na fa mën a appliquer programme ba ñuy jàngale ci mu jàmmaa bi jëmmi mu jàmmaa bi nag yaakaar naa ne waxtaan nañ ci ay yoon ci la nekk ci biir ndax weesu daara alquran ak majaalis bu ñuy jànge xam-xam ak université boo xam ne daa bootaale ay kulliyaat ay faculté bootaale ay institut yu nekk ci biir waaye ci wetu mu jàmmaa bi sakkoon nañ mbooloo moo xam ne ñoo doon xalaat ci ay programme yoo xam ne moom la ñuy jàngale ci école yi nekk ci dëkk bi ak ci yoon bi école yi jàngale xam-xam ci yoon bi ñu seet seeni programme méngale ko ak jàggale yoon bi li yoon wi jagoon ci ay mbir ñu méngale ko ci wàllu fiqh lépp loo xamante ne si mënees na koo méngale ak fiqhul maliki yi ñu def ci wàllu aqida ñu méngale programme al aqida al ashariya ci wàllu tasawuf ñu dooleel ko dugalaat ko ci biir programme waaye nag école yi ak seeni programme la nga xam ne moo ci wàllu état loola dañ koo bàyyi noonu kon lii yokkute lay doon ci programme bi waaye du tegg sax programme état bi ak mu tëddee woon ci biir école yi di jàngale xam kon ni ngeen ko seetloo rek naal bi mbir mu yaatoo yaatu moo xam ne laaj na ñu saytu ko ci anam bu wér ak ci alal yu bari yoo xam ne mel na ne jot na sëkk nag ñu xalaat ci seet ci yan yoon lañ mën a jaar ba dajaleel ko alal ca ca war ndax nag naal bi ngeen ni ngeen ko seetloo naalu bu ñuy tudd ay ñetti téeméeri at war nañoo seet nag jumtuwaay yu tolloo diggante boobu yi ni ngeen ko xamee nag bu ñu waree waxtaan ci nan yan yoon lañ mën a jaar ba sottal naal bi ci dajaleel ko alal ci war a dem ni ngeen ko xamee mbirum njàng lim laaj ci alal ju koy sottal alal ju koy doxal jafe-jafe la boo xam ne mën nañ ne dana sax état yi nguur yi li ñuy am doole bari ay pexe financement de l'éducation daf leen a tëj ci seen kon waxuma la nag kuréel yi nga xam ne dañuy dund ci ron état yooyu lu mel ne kuréelu diine yi comme ak tariqa muridiyya moo tax naal bu toll ne daare Cheikh Ahmadul Khadim ji soxla na ñu fëggal ko ay bunt yu bari xalal ko ay yoon yu wuute yuy tax li ciy war a dem ci alal di yemb di daje jamono jooju ndax dafa weesu rek ab naal boo xam ne dañ ko tënk ci jamono mu am fu mu yem waaye naal bi daara ji ab système éducatif la ab système éducatif lay jëmmal bu yemul fenn moom dundu gee am kon nag war nañoo seet ay jumtuwaay yoo xam ne day méngoo tolluwaayu naal bi jumtuwaay yooyu nag man ci sama xalaat jàpp naa ne mënut a génn ñetti mbir am na jumtuwaay yoo xam ne dañ koy ballul ci sharia islami ndax lislaam am na ay jumtuwaay yu tegal ci loxoy jullit ñi ngir ñu mën caa sukkandiku mën a sottal seeni naal ak seeni projet daal mën a dimbalante ba xeex ak ñàkk ak doon ci seen biir loolu mooy ba ciy jëkk beneen bi mooy am na yoon yoo xam ne nag day sukkandiku ci jaar-jaari yoon ak expérience bi yoon mu ne am ci dem ak boppam sottal ay naalam te du sukkandiku ci kenn loolu it ak anam li ci mujj nag mooy jamono fi mu toll
ci wàllu istismar ay jumtuwaay yu bees yoo xam ne jamono génne na ko ci wàllu investissement war nañoo jàngataat xool ba xam lan lañ ca mën a jariñoo ci naal bi kon ñett yooyu ci lañ nar a tënkee yoon yi nga xam ne ci lañ mën a sukkandiku ba financer projet bi bu dee jumtuwaay yi nga xam ne lislaam moo ko rëdd bàyyi ko fi mën nañ cee tënk ñett mën nañ cee tënk asaka tënk ci waqfu tënk ci sadaqatu tatawwu mooy defal yàlla ci sàll ñett yooyu mën nañ ko cee gis bu dee asaka sant yàlla jamono ji ñuy wax ci lu asaka mën a sottal ci daal fekk na Tuubaa ñoom ci ndigalu Seex Muhammadul Muntaqa samp nañ ci kër goo xam ne ñu ngi tudd kër asaka yi kon jàpp naa ne liñ fi wax du tàbbi ci nopp yu tax doonte xam nañ liggéeyu asaka ca cosaan mooy xeex ñàkk asaka ci cosaan yàlla bàyyiwul kenn ku koy séddaleel boppam moom moo ko séddaleel boppam wax ci bunt yi muy dugg innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakini wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaabi wal ghaarimin wa fi sabilillahi wa ibni sabil kon juróom-ñetti yooyu la juróom-ñetti bunt yooyu ci la asaka jëm xam nañ ne kon asaka li ko tax a jóg ci cosaan mooy xeex ñàkk waaye bu asaka yi dajaloo ba sakkan lool nag mënees na caa jomp nag dugal ci lu mel ne naan bii di daal bu cay dugg nag fan la ciy dugg ci juróom-ñetti bunt yooyu suñ borom wax bunt bi ñuy wax fii sabilillah ci yoonu yàlla ñiy tafsir alquran ak ñu bari ci fuqaha yi daanaka xaw nañoo maase ci ne liñ ci jublu mooy ñu dimbali ci koo xam ne day xeex day jihaad ci yoonu yàlla loolu daanaka xaw nañ ci maase ci ne loolu lay fi waaye a Cheikh Yusuf al-Qaradawi hafizahullah ci téere bi ñuy wax fiqhu zaka wax na ne nañ moytoo xatal maanaam jihaad jàpp ne jihaad mooy yor sa ngànnaay rek jàmmaarloo yéefar buy tooñ ak gàllankoor lislaam loolu genn anam la ci jihaad waaye jihaad mën naa nekk ci dundal xam-xam loolu Cheikh Yusuf al-Qaradawi loolu nag yaakaar naa ne dina neex waxe ci barab bii ndax borom barab bii li mu wax ni inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqa abdan xadiman wal muhayminu shahid kon jihaad ci xam-xam ak ci ragal yàlla ci la ko tënk kon yaakaar naa waa kër azaka yi buñ demee ba azaka yi dajaloo ba sakkan du ñàkk noonu suñu mën a comp ci azaka yi dugal ci daara bi te dugale ko ci buntu fii sabilillah leneen li ciy tegu mooy alwaqf nag mooy ponk bi gën a rëy bi nga xam ne mënees na cee sukkandiku moom ngir gunge naal bi ba leen soxla ci alal jamono ju ne mu koy mën a am ndax waqfu alhamdulilah sëñ Samb sa jaar na fii ba waxtaan ci li ci mat a leeral lépp leeral waaye man la ma ca gën a jàpp mooy waqfu alal la joo xam ne dañ koy moomale yàlla alal ja des fa di liggéey alal waaye da cay génn ci alal bi delloo ko ci yoon yàlla loolu yi nag jàpp nañ ne mooy bunt bi gën a méngoo pour financer projet mu mel ne kon alal jooju mën naa nekk ci anam yu baree bare waqf fa dina nekk ci ay kër nit ku tabax këram di ko luye la cay meññe mu def ko ci yoonu yàlla dana am ci ay immeuble ay taax yoo xam ne loolu dong lañ cay xëy na mën naa am ci yeneen domaine ba ci transport ak ay tool ak ay ferme bari na daal ay domaines yoo xam ne waqfu mën na faa liggéey te la cay meññee ci njariñ ñu dugalaat ko ci daal man nag ma jàpp ne waqfu ngir mu mën a joxe njariñ li mu war a joxe ci tolluwaayu liggéey bi ni ñu defal azaka jàpp naa ne dina jaar ñu defal ko ni ñu amee baytul zaka na am jiha boo xam ne it mooy saytu awqaaf yépp nag waaye ci biir awqaaf yi kenn ku nekk nag booy waqf
danga naan sama alal ji dama ko delloo sama borom lu ca génne nañ ma ko dugalal ci barab sànni boobaa ñi nga xam ne seen waxtu daa jëm ci daal ñu gën koo saytu ci geneen am waaye jàpp naa ne mënut a ñàkk jiha ak kuréel boo xam ne mooy saytu awqaat comme niñ ko defalee sëkkat bu boobaa nag la cay tegu rek mooy soññeenteeg boroom alal yi ak taalib yi yépp gën leen a xërtal ci di def waqf ndax jàpp naa ne waqf moom def na ay résultats ba noppi am na ci Sénégal bi rek yaakaar naa yow Cheikh Mouhamed Mourtada ci njëkk a yëkkati siyaar waqf doon ci xeetu ponk l'islam bi defoon ci lu am solo waaye am na ñeneen ñu ko ci roy boo demee daane ko am nañ ay awqaaf ci Dakar boo demee wax si Abbas Sall am nañ waaye ci aalam islami bi it bari na ci ay kuréel wala ay jàngukaay yoo xam ne ca cosaan waqf rek moo ci la doon sukkandiku ba keroog waqf di tuxu ci loxoy nit ñi dem ci loxoy état yi ñu di ko tuddee wasaaratul awqaaf kon jàpp nañ ne waqf moom war naa mën a liggéey bare ci daal waaye day laaj ñu organiser ko gën koo nose gën cee mën a waxtaan ak borom alal yi gën leen ci xërta ba li ñuy daj ci génne alal buñ ko dajee ci taxawal ay awqaaf dina noppale ci ñoom noppale ci daal kon loolu mooy ñaareelu tomb beneen bi nag mooy sadaqatu tatawwu defal yàlla sama borom da cee soññee bu baax a baax ci def sa alal ci yoon yàlla alladina yunfiquna amwalahum bil-layli wan-nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala xawfun alayhim wala hum yaxzanun loolu kon ay aay yu bari yoo xam ne day soññee ci loolu waaye bunt bi day bunt boo xam ne dafa am solo lool ndax nit dina ci def loo xam ne sax du ko def ci farata nit dina joxe azaka ya gën a néew lim defal yàlla ci yeneen bunt kon bunt la boo xam ne mat naa bàyyi xel lool rawatina borom barke yi borom alal yi alhamdulilah tey ndax bunt la boo xam ne mel na ne yoonu mu rek moom daf koo jariñoo bu baax baax ba génn ci sax yeneen yoo xam ne ñeneen ñi xamuñ ko ndax ci yoon mu rek ci bunt boobu ci la xidma di génn ci la hadiya di génn ci la barkeel di génn ci la jaayee di génn ndax ci loolu lañ leen yàlla ñuy def lu ëpp la ñuy def ci farata yi farata yi ginnaaw dañ koo limité lañ wax dañ ngay def bunt bii nag nañ bunt boo xam ne dañ koo xàll ubbi ko kon yoon bi am na lu mu jàngee bu baax a baax ci baabu sadaqaati tatawwu exploité ko jariñoo ko ba am njariñ da ca war loolu nag moom lañ bëgg a yëg tuuti xool ba xam ginnaaw jumtuwaay yi nga xam ne lislaam moo ko tegal jullit yoonu murit yan mooy jumtuwaay yi nga xam ne ci expérience yoon wi ci lañ ko natt ba nga xam ne amal na yoon wi jàng kon ñu xam ne rek ne bokk na ci fi ñu mën a sukkandiku ba financer projet bi ñu dellu ci jaar-jaari yoonu murit ci demal boppam ci financer boppam ay projet boppam te du sukkandiku ci kenn loolu ay mbir yu bare bare hadiya ma nga ci sase mi ngi ci sasu mi ngi ci waaye li ñu tudde xidma wala jaayante mi ngi ci bu ñu xoolee hadiya alal la rek yoo xam ne ab taalibe moo koy jox ab sëriñam ci coobare day coobarew jox ab sëriñam alal ngir dàkk ci ngërëmal suñu borom kon addiya kenn nit dina ko joxe am mbooloo dina ko joxe ndax miin nañ lool dugg ci kër sëñ Tuubaa yi bisu gaaw wala bisu jigéen fekk fi ay daayira yu bari yoo xam ne fu ne la ñuy jóge di ñëw di jébbale seeni hadiya loolu kon minees am na sax ay dawaayir yoo xam ne ñu mel ne Hizbut Tarqiyyah ñoom at ba at la ñuy dajale hadiya yi takkoon takk dajale sëriñ bi jox ko lu mën a xew hadiya moom ku ne xam ne lim sottal ci yoon bi kon kilifa yi xam nañ ñoom hadiya yi bis bu daje
nan lañ ci compale wala nan lañ koy delloowaat ci jariñu yoon xanaa di fàttali ne sëñ Mountakha ci waxam jooju am na ci foog leeral sëñ Sidi Muxtaar radiyallaahu anhu jotoon naa junj daara yi ba sëñ Mountakha nee na man boobu maa ngi ciy yëngatu nee na boobu bu may dem di yóbbu addiya damay sàkk addiya yoo xam sama addiya bopp ne ko lii de sama addiya daal di yëkkatiwaat nag leneen nag li ne ko lii de moom sa addiya bi jëm ci daara nga xam ne loolu anam la boo xam ne ak bind la bu rëy rëy ci ñi nga xam ne dañuy indi addiya ci xalaat yëkkati loo xam ne daf ne lii moom sama addiya bopp maa la ko jox waaye lii nag addiya la ci jëm ci daara waaye yaakaar naa ne addiya moom deesul jàng wala deesul joxe ak kilifa nan la koy defee ndax yaakaar naa lu fi sotti ci addiya yi nekk na sotti beneen bi mooy sas mën naa am ñu sas par nit wala ñu sas ay bool bu ngeen seetloo bu sëñ bi joxee digal ñaar feeñ na ci projet bi sëriñ bi bu xasee xam ne lii bëgg-bëggam la kër yi seex sépp ak sëriñ sépp kenn ku nekk dajale nga sa njaboot sas leen buñ toog ab diir mu dul ne dañoo gis ak kër bu dem ne dañoo jébbali ji seen hadiya ci université Cheikh Ahmadou Khadim loolu min nañ ko loolu léegi waaye hadiya yi ba mu daataan dajaloo dañoo sas taalibe yi dajale la dajaloo ci seen loxo ñu jox ko sëñ bi kon loolu ba tey aw yoon la sas aw yoon la moo xam dañ koy def par kenn wala pare boobu beneen bi mooy sasu moom nit ki mooy coobaree moom ne man maay jël nangam di ko joxe ci daal la cay cosaan nag mooy tooli àllarba yi bu ñu fàttali ko tool àllarba yi dëkk yi ñoo daan dajale seen suuf wutu jiwu ruuj tool bay ko def ci la ci war lépp ba góob ko wala ñu deq ko dajale ko andi ko jox ko seen bi loola kon aw sasu ñoo ko sasee ko lu mat a bàyyi xel la ci naal bi ndax naal bi moom dina leer ne kenn amatul ngànt bañ cee def incha allah am na kàddu sëñ Mountakha yi digg ci kanam dina leer ñëpp ne kenn amatul ngànt bañ cee def kon ñi nga xam ne seen man-man mi ngi yem ci bay dajale seen alal bay tool alal andi ko ci daara loolu ba tey mu taxe waaye bari na ci sasu yoo xam ne nag lii ci Tuubaa ci kanam wane ci misaal buñ ko jàngatee dëgg dinañ ci mën a génne ay buntu yu bees yoo xam ne dina jariñ daal mu am ay misaal nag yu yéeme yoo xam ne bi sëñ Mountakha wootee naal bi ak léegi da cee feeñ nettali nañ ne ci benn jataay boo xam ne sëriñ bi daf ko seqoon ak ki boroomi am ay taalibe bi yoo xam ne dañ ko seet soo bi mu leen waxee naal ñoom ñu ngi tolloon ci juróom benn fukki nit waaye ci jataay bi mu daataan tas kenn ku nekk sasu ku ne man maa sasoon nangam million ca jataay ba 6 milliards daj na ci benn jataay loolu yaakaar naa ne yéeme la loo xam ne ñooñu la sëriñ bi tuddee taliatul muridi seen 6 milliards yooyu feeñ ndax dañoo dem sasuwaal ca daara ya ne ñoom ñooy tabax ay bâtiment nañ leen jox ay bâtiment ñu tabaxal ko seen barki dem rek seen naa leen ñuy jëmbale seeni caabi ci bâtiment yooyu te bañ ñu waxee lañ ca def 6 milliards yi teg na tuuti ay millions kon loolu ak anam na koo xam ne warees na ko bàyyi xel bu baax a baax ci liggéey bi waa Tuubaa ca kanam ñi ma tudd sànq ñoom itam gis nga dañoo sasu ca bis ba keroog ba ñuy teg xeer sasu nañ ne danañ joxe nag waaye bañ fa jógee ñu ne ñoom dañoo sasu ngir tabax benn bâtiment ci biir université kon jàpp naa ne sasu moom buntu la boo xam ne li ci borom barke yooyu def dajale 6 milliards ci juróom-benn fukki nit rek loolu buntu la boo xam ne ñooñu ku leen organisé ma doon wax ci awqaaf yi bu ñu ko organisé woon xërtal leen ci ñu taxawal ay waxtu ñoom ñoo ñii
kenn ku nekk na nga ko mëne wala ci ay mbooloo ñu dajaloo def waqfu jàpp naa ne loolu mën naa gunge daara ji bu baax a baax kon bunt la bu am solo mu am beneen jumtuwaay boo xam ne ci yoon wi lañ koy xeeñtoo bu baax a baax mooy li ñu tuddee xidma nga dégg ku naan liggéeyal Sëriñ Tuuba kenn ku nekk yaa ngi liggéeyal Sëriñ Tuuba ci wenn waar woo xam ne bu ko ñoral te nga xool sa bopp xam ne foofu nga gën a mel loolu mën naa bañ a nekk alal juy tege nga xam ne nga koy yëkkati di ko jox waaye wecc na alal wala mu gën ko sax loo ci xayma ci alal boo moytuwul sax dana ëpp li waroon alal yi joxe nit dina joxe ci ñaqam loo xam ne buñ ko doon fay ko mbooloo ba ko taxee xaalis bu baree loolu dañ ko war a xayma ndax nag projet bi moom soxla na doole nit dina yor ay pexe defal ci yoon loo xam ne buñ ko doon xayma ci xaalis alal ju baree loolu it ba tey lu mat a suuxatal ndax yoon wi soxla nañ ay pexe naaj bi soxla na ay pexe nit dina liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ay xalaat te du ca laaj dara xalaat yoo xam ne buñ ko doon xayma ci xaalis kenn du xam ni loolu te loolu feeñ na yoon wi ak naaj bi soxla na ay xalaat yoo xam ne da ciy dem waaye nit dina liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ci lu anam goo xam ne buñ ko doon fay ci geneen at bu bëree te loolu dafa feeñ lool ci projet bi tàmbale ay kàngam yoo xam ne ci seen waar wa ñu yëngu maanaam àgg na ca njobbaxtal la ci xereñ waaye saa yu ñu leen soxlaa ci liggéey bii ñooy paasal seen bopp dawal seen oto yu bopp ñëw def liggéey ba bu doon ñaari fan ñetti fan ñoo koy defal seen bopp wàññeeku yóbbuwaat seen bopp te koo juumoon ba ko cay jéem a jox sax lu mu paase boo moytu yow ma ko doon jéem a jox yaay mujj am jafe loolu man jaar naa ci ay nit ñoo xam ne lu ñu leen doon bind loolu ci ay programme ñu def ko anam bu yéeme ñu woo leen ne leen kaye leen càmbar ko ñun ñëpp ñu dikk bàyyi seen soxla def fi ñaari fan sëriñ bi yëkkati woon alal ne nañ leen ko jox ñu barkeeloo ko waaye ñun ña leen ko doon jox ñun ñoo mujj am jafe dañoo mujj ñun naxaraat suñu bopp sax ndax koo ko ci jox boo moytul yaraa nga cay mujj jël ndax da koy xaw a seexlu sax loolu nag lu mat a bàyyi xel du xaalis bu teg waaye loolu wecc na xaalis kon loolu it ba tey yoon wi jaar na ci te def na ci ay résultats yu am solo ndax résultats yi yoon wi ci waar woowu yii ma tudd nii mooy addiye yeeg sasu yeeg sase yeeg xidma bi ak barkeel yeeg jaayante yi taxawal nañ ci ay daara ja sëriñ bi samp nu tuuti mu dem ci géej bàyyee ko maam Ceew daara joojee ci yii ma wax ca la doon fonctionné sëriñ Basiiru nekk li na ko wax na ne Cheikh Ibra Fall radiyallahu anhu bi sëriñ bii dem daf koo dénk ne ko na ngay jàppale maam Ceew ci am tudd di jàppale njaboot bi sëriñ Basiiru nekk na ci ay xisas yu bari ci loolu di wane ne du ma fàttali mukk du ma dañ di fàttali sëf yam daan andi ñu ab dund mu daan andi di ko andi maam Ceew sëriñ ma Ndumbe radiyallahu anhu moom féetewoo na maam Ceew féetewoo ci liggéey di tàggat ndaw ñi di ànd ak ñoom di liggéey waaye la jógee ca liggéey ba lépp ñu koy def ci daara yi sëriñ bi kon loolu yoonu tabaxal na ci wala jaar na ci ay jaar-jaar yoo xam ne may na ko mu samp ay daara yaakaar naa ne bu ñu waxee daara yooyu tudd daara yi seen Cheikh Gaïndé Fatma yi yaakaar naa ne daayira yi am na ci taxawaay bu rëy sëñ Moussa Ba daara bi ku ne xam ne ne moom ci wàllu yooyu ci la doon fonctionné bu baax a baax fondation Mame Diarra bi ne muy def ca Porokhane gis ngeen kon yoon wi moom yi ñu wax jig na ko bu baax a baax ndax
ci la taxawale ay daara yu am solo ci histoire yoon bi waaye saytu ko ci ba fii ñuy wax ak yéen am na daara yoo xam ne ci loolu la ñuy doxe waaye yoon wi jaar na ci ba tabax ay jumtuwaay mel ne infrastructure yi bu ngeen fàttali ko raay barab bii bi ko bëggee taxaw bokkoon na ci di gënoon a gàllankoor tabax bi mooy lan mooy andi matériel nguur bi nga xam ne moo ko war a tabax sëñ Mouhamadou Moustapha ba ci waxtaanee tubaab bi ñu xamal ko ne ko daal bu ngeen mënee warlu daal ne yéenay gas raay jële ko jaaree ba Touba danañ dal dina mën a nekk waaye main d'œuvre bi li ma doon wax ci nit ak ku ñaqal main d'œuvre bi yéen ko yaas ñooy gas lépp ñoo koy gas nga xam ne ay lim bu rëy ñoo bokkoon ci ñaloon liggéey ci sottal raay bi kon yoon wi sukkandiku na ci jumtuwaay boppam ngir tabax ay daara taxawu ay daara tabax ay yoon lu mel ne raay bi ba suñ borom sottal ci seen loxo yoon wi sukkandiku na ci loolu ba tabax lu mel ne hôpital Matlabul Fawzayni bii misaal la Sëriñ Saaliwu radiyallaahu anhu ci atam yu mujj déclaration bi yéen koy fàttali la mu waxoon ne li ngeen fi indi ci at yi ak liggéey xel ko ci laa dajale lu mat fukki milliards ne leen dinaa leen ko defal ci dëkk bi lu waaye andi nag jox ma ko dinaa ko boole lii ma yor def ci dëkk bi kon jàpp naa ne yoon jumtuwaayu boppam ji jox na ko indépendance jox ko autonomie ba jig na ko daal ci la sottal ay mébét yu bare bare ba ci Touba ca kanam yenn gis liggéey yu am solo yi muy def ci dëkk bi di ko def ci yoon bi te lépp mu ngi ko sukkandiku ci jumtuwaay yi nga xam ne moom la yoon wi xaaral bopp kon daara ji it jàpp nañ ne li ko tàmbali nii ca loola dong la kon nag ginnaaw tabax bi xaw naa am jàpp nañ ne la koy doxal moom tamit ci foofu moom la mën a jaar waaye jumtuwaay yooyu yoon wi jaar na ci ba tabax ay jumaa ci jamono ju méttee métti na ndax bu ngeen seetloo jumaa yi jaaree biñ koy tabax ci jamonoy guerre mondiale première guerre mondiale 14-18 ci lañ ndax ñi ngi teg xeeru ci avril 1918 te guerre mondiale bi mi ngi jeex ci novembre de 1918 kon ci jamonoy crise mondiale ci lañ tabax jumaa yi jaaree waaye ci jumtuwaay yi ñu wax bañ ca jógee sëriñ bi jumaa ji ñu toog tey ñoroon ko lool moom tim 1926 la woote waat sas wala mu digal sëriñ seex ñëpp nag ak taalibe yi kenn ku nekk mu digal la nga def ci li nga mën ci naal bi muy jumaa ji sase woon ñaar fukki dërëm ak juróom-ñett xam naa ne loola bañ ko dajalee xaalis baree bari am ci jamono 1926 ba xaalis ba dajaloo kilifa yi fa teew sëriñ bi di wax ak ñoom di leen sant waaye di leen dégg waaye li mat a seetlu it ci jumaa ji mel na ne jamono yi ko doon tabax nekkutoon jamono yi gën a neex ndax dafa ñëw ci ginnaaw ab crise mondiale crise financière crise économique 1929 ci ginnaawam nag waaye daanaka feeñ dem na ba guerre mondiale deuxième guerre mondiale gàllankoor liggéey bi kon waaye teewul loolu lépp teewul la war a sotti bi doon sotti la war a sotti ci wàllu àll bi doon sotti waaye dama la wax ne sëriñ bi mu santee mbooloo bi ñu dajale barkeel yooyu ba mu dajal mu dajale leen di leen sant da caa boole nag wax leen ab yóbbal boo xam ne jàpp naa ne soxla nañ ko lool ci projet bi ndax ba mu leen santee ba nag dafa leen lépp lu ak seeti nag ci lu mel nii muy soxla soo xam ne alal koy def la ngeen am lépp na ngeen ko def da ngeen am lépp nañu ko def la ngeen ci amul nag na ngeen jaar ci yoonu njub te waaxu wuti ko ngeen
jaar ci yoon bi te waaxuuti ko te fépp koo xam ne fa la seen kàttan ak seen man-man yam na ngeen taxaw te xaar sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra daal na leen te rikk nag na ngeen moytandikoo jël ndimbal koo xam ne bu fajee seen soxla yi la ngeen koy jënde du ko jaay ndax benn muy seen ngor bu ngeen jaay wala seen diine lii da leen sëriñ bi wax ka jàpp naa ne nag dénkaane sëriñ bu am solo bii sëriñ Mouhamadou Mountakha bàyyi mu xel lool ci keroog bi muy woote màggal gee daaw ji màggal bi dajeeg 1442 dajeeg 2021 bi muy woote def na joxoñ boo xam ne day mel na sax nit ñi bàyyi wuñ ko xel wax am solo daanaka lépp ci daara ji la ko def wala xaaj bu rëy rëy daal ci waxtaan ci luy financé daara ci la ko def mu bokk ca la wax mu ne waxuma la matériel bi bu teew ak milliards yi nu ci def ne bu sotti woon colleet itam milliards yu toll noonu wala yu ko ëpp mooy tax mu dox kon sëñ bi jiitu nañu bu sotti woon colleet itam milliards yu toll noonu wala yu ko ëpp fuuf mooy tax daara ji dox daal ne na kon nan gën a rafetal sunu yéene gën a yokk sunu pasteef gën a yokk sunu it gën a xam ne it liggéey la boo xam ne dañ koy war a bàyyi xel wax boobu loolu ba tey am woote la am soññeel daa di wane weneen yoon ne moo xam par weer wala par at wala par ay bis lu waay mën na ko ci def lu waay mën na ko ci def sasuma kenn waaye lu waay man doy na sasuma kenn waaye lu waay man doy na daa di ne lii ma wax nag sama kanam ak sama ginnaaw laa ci jublu ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa rekk la te loolu day wéy di wéy du ñu ko yemale fenn du ñu ko yemale fenn lii sëñ Mountakha wax na ko mën naa am ñu bari bàyyiwu ci xel ba mu koy wax waaye lii nuy wax tey kon jiitu nañ ci bu yàgg-yàgg xalaatal nañu ci bu yàgg-yàgg waaye man li ma yéem ci sëñ Mountakha mooy li muy def xam bi ko xam maanaam projet bi ni mu ko maîtriser dafa yéeg ndax ba muy wax ci wàllu njàng bi dafa wax ne àpp nañ ko ci feeg ñetti téeméeri at ci wàllu njàng ñetti téeméeri at waaye bi muy wax ci jumtuwaay yi financé njàng lim daaneel daf ne lii may wax sama kanam ak sama ginnaaw laa ci jub ndax liggéeyu Sëriñ Tuubaa rekk la te loolu day wéy di wéy bu nu ko yemale fenn kon ñaari wax yi day mën a doon kon kii li muy wax li muy wax xam na ko li muy woote xam na ko bu baax a baax waaye loolu it am na lu war a jural taalibe yépp mooy bis nekke tey keroog ba mu defee déclaration bii kenn ku nekk war naa xam jaadootul ci yow am at wéy te sa dërëm demul ci daara ndax li mu wax daf ne moo xam par weer la moo xam par at la moo xam par ay bis la kon loolu mel na ne kon kenn ku nekk war ngaa xam ne farata la ci yow li ko dalee bi sëñ bi wootee boobu at mu ne sa dara nekk daal nam cay defe ne ndax par weer la ndax par ay bis la ndax par at la loola moom nos ak nos rek mën nañ ko organiser jàpp naa ne Touba ci kanam Touba dañ di ko wax wane ne yoon moom nose na par weer wu ne lu woyof loo xam ne ñi ngi koy def gis ci résultat mën na caa jàng bu baax luy yokku projet kon loolu mooy li aju ci jumtuwaay yi nga xam ne yoon wi moo ko juddulu taxaw ci ba am ci ay résultat waaye mel na ne war nañoo xalaat ci lu ñuy jariñoo li jamono andi ci ay jumtuwaay ak yi pexe ci wàllu investissement dëppale ko nag ak naalu sëñ Mountakha yi lu mën a nekk
yaxantu wut alal mën naa am tax ñuy samp ak université loolu tax waaye ak université ak daara ju mag akum njàng daa laaj ay jumtuwaay yu ko financé ci buntu boobu nag université bii ni ma ko waxe sànq am na ay jàngukaay yu bari yu nekk ci am na ci jàngukaay yoo xam ne lañ fay jàng mooy am mbay lañ fay jàng am jàngukaay yoo xam ne lañ fay jàng mooy ak càmm ma yaakaar ne sañees na méngale diggante la ñuy jàngale ci biir daara ji ak bootal daara ji ay projet li ñuy tudde ay activités génératrices de revenu AGR warees na ko man maanaam activité yoo xam ne day méngoog la ñuy jàngale ci daara ji waaye di activité yoo xam ne mën naa andil daara ji jariñ réer buñ jëloon jàngukaay bi nga xam ne dañ fay jàngale mbay ndax mi ngi tudd az-ziraa wal intaaj nabati agronomie ak production végétale mbay daara jooju bu fekkoon ne kilifa yi amoon nañ ay suuf yu bees ay tool maa ngi xalaat fële ca wetu gaaw ma gis fay am ay tool yu rëy ay kilifa di fa bay fu mel noonu ak feneen buñ fa mënoon a am ay tool yu bari yoo xam ne day topp université bi day topp daara ñu fay bay mbayum noor ak mbayum nawet ña fay jànge buñ jàngee théorie buñ waree pratiquer dem ca tool ya waaye ñuy bay ca tool ya loo xam ne la cay meññ dañ ko dañ wàcc ci daara ndax yomb na dëkk bi moom dëkkul barkeat loo fi yëngutu barkeat ndax xew-xew yi dafay bari mbooloo yi di fi ñëw di fi daj mbooloo yi fi ñëw it dañuy jëfandikoo lépp yi dañ koy jëggaay kon nag warees naa mën a wut ay tool yoo xam ne loolu ñuy jëfandikoo ci dëkk bi dinañ ko mën a bayee foofa bay moo xam ne dana amal dëkk bi njariñ dina amal daara ji njariñ te ña fay jàng bay buñ bëggee gis ay misaal danañ fa dem gis ay misaal yu leer kon ci wàllu bay warees na mën a xalaat ci wàllu woowu dama tudd suufu si rek waaye suuf yi ko man bari na mbay yi mën a bay bari na waaye li ma wax rek mooy dëkk bi dëkku barke ku fi bay moom di fi nekk jàpp naa ne la ngay bay dana jàpp te loolee bu jaree duggaati daal bu jaree kese buñ jëloo nit daara ji nga xam ne dañ fay jàngalee wàllu càmm mën nañoo wut ay ferme bootal ko daara ay ferme yoo xam ne dañ fay yar ak jur di ko tàmbalee ci ginaar ba ci giléem lépp ñu ko fay yar war naa mën a nekk ndax ñii dañ koy jàng insha allah bu taxawee dañ fiy jàng wàllu càmm comme nag yooyu yëpp lu ñuy jëfandikoo la ci dëkk bi ci xew-xew di ko commencé ci ginaar ba ci giléem lu ñuy jëfandikoo la ci dëkk bi bu fekkoon ne wut nañ ci ay barab yoo xam loola lañ fay say la fay juddoo ci njariñ ñu delloo ko ci daara ji yaakaar naa dina jàppale daara ji baax a baax ginnaaw loolu lépp nag yaxantu waxoon naa ne taxul ñuy samp ay daara ak université waaye ndax dina aay daara ji wutal boppam ay barab yu muy yaxantoo daara ji ndax dina aay mu wutal boppam ay oto yoo xam ne ci transport la ñuy yëngatu ndax daara ji dina aay mu jënd ay action ci société yu mag yi la cay juddoo dugalaat ci biir daara ji man jàpp naa ne loolu bunt la yoo xam ne warees na ko mën a bàyyi xel bu baax baax leneen li nag mooy ne daara gi daaray Sénégal loxal état lay mujjee waaye kenn waru ko ci jiitu ndax daara ji daaray Sénégal ña fay jàng ay sénégalais duñ mën na ñoo bañ a nekk sax ay bu rëy kese mën naa jéggi sax Sénégal ay jàmbur di fi jàng si kon
góor gi moom jàpp nañ ne kenn waru koo jiitu ci waaye war na cee def war na cee bay aw laajte bu baax a baax gunge ko ànd ak moom bu baax waxuñu muy financement boo xam ne da ko yëkkati tey téye sa loxo waaye war loolu daara ji wér-wér boo xam ne dina mën a tax daara ji dox ci waaw loolu it ba tey kon ni ñu ko waxee ci état bi noonu lañ koy waxee tàllal loxo say mbokk jullit jàppalanteeg ñoom lu ñu la mën a dimbalee ñu dimbalee la ko ndax ci li weesu rek Mauritanie ak Maroc kenn ku ci nekk am nga ay taxawaay yoo xam ne fësal am yéen jàppalanteeg daara ji ci waaw ci mbir yoo xam ne bu nekkul alal bi ñu yëkkati di joxe luñ mën a xayma la ci at waaye loola ginnaaw kilifa yi ñu ngi koy saytu bu accès dina leer rek incha allah waaye li ma bëgg a wax mooy ni mu waree état bi mu dugal loxoom ci njàng bi noonu la waree àddina bépp ñu jàppalanteeg daara ndax kiñ fiy formé di ko fi tàggati nit la koo xam ne jariñam mën naa jéggi frontière yi jariñ àddina bépp kon nag àddina bi ku bëgg lu baax ko rek war ngaa mën a dugal sa ci biir daara kon loolu rek lañ tënkoon ci waar ñu xam ne kon fi muy tëjee kàddu yi mooy bàyyiloo waat xel mbokk yi ne naalu sëñ Muntaxa bi naalu daara ji naalu njàng parce que daara ji ne ak njàng kuy wax ñetti téeméer du jenn daara ngay sayt am njàng ak système éducatif day sayt waaye li ma bëgg nu bàyyi ko xel mooy daara jeeg njàng mooy benn projet bi des ci ñetti projet yi nga xam ne sëñ Mbàkke bi su tuddoon mooy benn projet bi des ci ñetti projet yi nga xam ne sëñ Mbàkke bi su tuddoon ndax ñett la tuddoon benn ba moom ca déwén sa bi mu ñibbisee Tuubaa ca déwén sa la ko njaboot gi def te ba fii muy waxe yow ak li weesu njaboot gi ñu ngi dem Màkka di dem ak dikk kon aj gi lam ci bëggoon suñu borom dogalu ko ci bopp waaye dogal ko ci njabootam lu leen yitteel la jumaa ji toog di wax na moom waxi na mat ci loxoy kilifa yi sëñ Ahmed Moustapha def ci liggéey bu am solo li mën ak li mënul ba suñu borom ba muy suñu borom sëñ Fallou aw ko ba keroog mu ngay àgg fii ci 1960 kon benn naa la des sëriñ bi benn naan la dese mooy yàgg donc ñun ñëpp dañ ko war a xam buñ ko xasee xam nag ñun ñëpp war a laxasaay góor-góor ci lu koy sottal góor-góor ci lu koy doxal fi nu jaar leer na fi ne bunt yi mën a jaar ngir sottal naal bi bunt yu bare bare yoo xam ne yenn yi ci lislaam lañ ko balluloo lenn li yoon wi moo ko balluloo ca jumtuwaayu lislaam yi tër ko ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa ba mën a sukkandiku ci bopp wéyal ay naan kon mel na ne li fi des nag mooy nose mbir ndax yoon wi moom domaine boo dudd mel na ne am na ci ay kàngam yoo xam ne bañaluñ ko dara waaye nose gi rek mooy li nga xam ne moom la ñuy seetlu ci war nañoo nose mbir yi kon gën a nàmmaat Pastef taalibe bi ak jullit ñi ak Sénégal yi yépp ba kenn ku nekk di ci dugal loxo mooy dugal ci loxo mooy di ci dugal loxo mooy def di ko defaat daara ji moom di defaat la laaj du loo xam ne da ngay indi sa addiya rek jàpp ne wàcc at bu jot weer bu jot ay bis bu jot dañoo war di xeet kàddu si Muntaxa loolu kon ñëpp ci war a góorgóorlu ñëpp ci war a dox ay jéego ba mu mën a sotti ci ni ko borom Tuubaa bëggee woon loolu ñoo koy ñaan mu amee noonu ci loxoy Sëñ Muntaxa di ko ñaan suñu borom seral xolam ci liggéey bii
ba mu mate ni mu ko bëggee moom Sëriñ Muntaxa ba yàlla defal ko tawfiq moom te mu wax la waajuram moo waxoon mooy Seex Muhammadul Faadil naalu sëriñ bii muy ñaareelu naan bi mu sottee ci loxo dafa bindi abyaatam ñëw ci barab ci ko wax ay abyaat kama qad kunta ta'mulu ya xadima bihi hunnita fi daarin naim fakun fi nicmatin abadan muqima muaafan murtadan cheikh alxadim loolu dañuy ñaan sëñ Muhammad ibn Muntaqa suñ borom defal ko tawfiq mu te mu wax ko fii ci barab suñ borom kattanal ci mu ànd koog mbokkam yu baax yi ànd koog taalibe yépp suñu borom dalal xelam it ci kàddoom gam waxoon ne bu mu laalati suuf yàlla suñu borom dalal xelam ci loolu ba liggéey bi mën a matee na gën a dal xel te wéy di wéy bañ a yem fenn rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhtana wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. waaleykum salaam wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Lahad waxtaan bi am na solo lool matale na te leer na sàmmante ne ak wax des na sax tuuti ci liñ la abaloon muy jaaral bu ama am solo boo xamante ni yaakaar naa ne ñëpp ko war a digg rawatina ñi nga xamante ni am nañ seen jël ay dogal ndax jotaay yu mel ni solo si foofu la nekk boo xamante ne dangaa war a jël ay dogal da ngay aajo boo lay xelal yi nag ñi la wër sës ci yow mën nañ la ko defal waaye mën ngaa jëlee xel bu rafet fu ne ci biir njaboot bi kon jotaay yu mel nii lu ama am solo la day ñii dal ñi nga xamante ni moo am seen jël ay dogal mu mën a jël dogal yoo xamante ni kon ni ngeen ko gisee am na topp yu bari yoo xamante ni laal na ko yenn yi yaatal na ci lool yenn yi dafa gis ne xëy na jàpp na ni ñu bari xam nañ ko ba tax taxawutu lool waaye pàcc bi gën a taxaw daal mooy pàcc naka la ñu saytoo yi ci wàllu boppam yaatal ci lool tudd na ci nag bunt boo xamante moom lislaam moo fi indi ci bunt booba dañ koy fekk ay asagaar waqfu ak def lu baax dañ wax ni tabaroona ak tudd na ci tamit depuis yoonu murid foofu nag dàggaat na SCP bu baax a baax wane ne boo nekk lu sotti yoonu murid nga ko sottal ci bopp ak sukkandiku ci boppam ci ñoom jiitu woon àndoon ak sëriñ bi tàmbali liggéey bu ci ay jamono yu metti loolu ñoo ëpp doom ñii ci dund ci jamono ji ak ñii ñëw kon jamono bu nekk ak ay jafe-jafe bu jàpp ñoo ñëpp ñu mën ay jafe-jafe Tuubaa gii ñu nekk amoon na ay jamono dañ daa tere fi dañ daa tere fi tere nit ñi gis ngeen si Moussa Gueye bi dem ni di teel tañoo di tere taalibe yi ñu dem Tuubaa ba man di taalibe yi gis Babacar Tel dara ñu bañoon di ko tontu naan ko tekk sa loxo tànk bu gën a yóbbu li nga wax ñoo lànk di dem Tuubaa kon amoon na ay jamono xalaat ñëw koy dugg Tuubaa ndax dañ koo tere kon bu dee ba Tuubaa mel ni nekk ñaareel dugg Sénégal ñu ne kon parce que sa taalibe yi ñoo tax jamono jooju nag loolu moo nekkoon ay jafe-jafe ak yeneen jamono yii ay jafe-jafe boppam kon SCT lañ war a nam wax na tamit ci ñu war a financer ginnaaw ko tuddee expérience loolu mu dem ci ay financer ay naanam jumaa jub na ci jumaay jaaree jumaa ji ci ay jamono yoo xamante ne àddina bi ci bopp dafa nekk ci jafe-jafe koppar muy li ñuy tuddee crise économique ci teewul sottal nañ يا مكرم ضيفي جارا كان وزارا يا معين الأخادم من قبل أوزارا